maa ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di gërëm bu amul ab ndax déplacement dafa metti waaye lu waay gis rek dafa am lu ko waral ndax tey monsieur le maire Djibril Wade su ñëwee fii tey taxaw ci biir artistes yi du guleet ndax yàgg naa jàppale artistes yi depuis mu nekk président ASC Ñaar Tali ba tey commission culturelle ñun artistes yu ñëpp ñu nekk xale bu ndaw moom moo ñu gunge ba ñu toll fii ci wàllum social yoroon fii loo xam ne moom mooy nawetaan commission culturelle commission boobu nag moo màgg tey kon nag tey acteur culturel Biscuiterie NGB Grand Dakar suñu mobilisé woo nekk benn say di xàcceendoo di dóorandoo bëgg a jënd culture jëm kanam waaye nag loolu lépp mérite bi yëpp ñu ngi koy tamit jox monsieur le maire Djibi Wade mii taxaw nga xam ne yàgg nañoo dimbali muy ku social ku gëm culture ku gëm sport kon nag tey ci turu acteur culturel yëpp ñu ngi lay wax jaraboot ñu ngi lay jaajëfal di la ñaan yàlla loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko ëpp ndax lañ naan kuy raam di la bokk bu amee oto yóbbaale la ci dëkk bii nag fii nga dëkk fii nga juddoo sagal nga ñu yal na la yàlla sagal bépp ndombal tànk bu nit di am Sénégal yal na nga ci jot ndax xam naa boobaa Biscuiterie mooy jëm kanam NGB mooy jëm kanam Ñaar Tali mooy jëm kanam merci beaucoup maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp kenn ku ci nekk turam ak santam ci turu acteur culturel yëpp merci beaucoup